téere bi dañ la ko jàngal pour nga jàng lettre bi la wax baraatun minallahi wa rasuli lettre bu jógee jëla yi ko na sam wàcc léegi nag soo ko bëggee jàng dëgg da nga naan wa asaanu minallahi wa rasuli ila nas ba tey benn aaya ba ci kanam wa asaanu mooy lan déclaration woote asaan mooy noddu ko ne égal woote la lii du nodd gi ñu jëf jàkk ji benn la nag jàkk ji la oote da nga xay yàlla salaa kaaneen ci lañ déedéet du julli ay yàlla salaati du julli yunu sam bi nga lay julli lu wax sul benn xam lu waram du la ma julli ko yaay sala mooy lan kaaneen jokkoo ak yàlla ay yàlla salaati kaaneen jokkoo ak yàlla subhanahu wa taala lii ma yàlla salaati ay yàlla salaam mooy kaaneen ci texe gi allahu akbar allah ba dara amul yàlla lii ma jox ko yàlla ko même noonu la wax noonu du saayir bi li ngay fi dëgg de noonu saayir gi dafa ne ay yàlla salaati kaay leen ci jokk gi ku ñu jokko yàlla kon ay yàlla falaa kaay ci texe gi xat xaamar sala texe taxaw na allahu akbar yaa rek màgg daa ilaha dara amul lu yàlla noonu moom loolu lay firi nit ñi dañuy tappale yi dem ba ragal lii yëpp ragal gis yàlla gi rek la ar ko ne leen wa asa nun wootee bu la wooteel woote bu jógee ca yàlla ak yonent ama sasam ila naas jëm ci nit ñi ñu ne kay la mën yow ma xaju akbar bis bi kan mooy xaju akbar kon am na xaju askar a yàlla ko arab kon yàlla ko yàlla fa cuuni bu daaju asar amut bu yàlla cuuni la waaw waaw xajul akbar la wax yow ma xajul akbar afu taf ala très bien afu taf jël ci arko yéen nga jàng taf di arab di nga jàng di doos nit ñi rek afu taf di mooy yow ma xaju akbar mooy bis bi nga xam ne mooy xaj ko màgg gi léegi xaj ko ndoge bal la jël lu baax de yow yaa xam loolu man nit ñi xamaguñ loolu man dama bëgg a wax pour ñun nga xam ne nit ñi xamuñ dara balee lu be lu mu wax yonent yàlla Ibrahima wa asin la ko yow xoolal fee def ne wa asa nun fii def ne ko wa asin fi naasi bi xaj yetta ko di jàll lu mu teg waaw ko di jàll xaa ko daal min ko le fajjin xamiqin min ko le fajjin xamiqin wootee xaj yow Ibrahima ci nit ñi wala wootee ci yàlla de wala woote aj de woote aj bi comme ni nga def Ibrahima moo woote aj gi yàlla na ko woote fa dëgg loolu da ngay wax ay bëggul lii wooteel Ibrahima xaj gi fan fi naa si ci nii ngay woote aj bi xootaa ci nit na xam nga mooy lan jàtt ko rijal rijal li muy firi ci arab góor ah boo ko firi góor dee de ay bi boo ko firi góor moom dee ay bi moom kenn du ko firi góor te rijal góor lay firi ñu ngi jël góor yi jur waaye xam naa ko xam naa ko kay moo tax ma lay gàgganti moo tax ma wax kay rijaal moom góor lañ ci xam rijaal moom nii rijaal moom rijaal bii góor lañ ci xam waaye rijaal bii mooy day dox ak tànk yi xul si la bu doon góor kese jigéen day xaram mu aj màgg waaw xam naa ko masdar bi la bu doon góor la yàlla wax fii jiw du aj màgg kon rijaal bii li koy firee mooy dox dana am dox dugg màgg ñan la ñi dëkk màgg fii dox mais ñoom day dox dugg màgg ci kaaba gi ñoom duñu oto duñu dox sax nag ñuy dox kon yàlla mi loolay firi benn ñeneen ñi nag mu ngi fajj xaq mi la mu ngi fajj am xel la woon gox bu nekk am ko fa jóge ñëw gox ban la Sénégal kuy jóge fi lu mu war avion am na kuy jël lan gaal am na kuy jël lan oto waa saxaar benn la saxaar yeeg bateau yeeg yëpp ba benn lépp lu bateau luy daw ci géej gi mooy bateau rek lépp lu jiir yi def ko oto yaa xam nga def ko oto ray lu oto rek lépp loo xam ne day naaw def ko avion lu ak yu dox ñeenti yër la nag lii avion moo fi nekk lii tam yóbbu nit ñi Màkka mbaa gaal mbaa oto yi saxaar gi yii mbaa ndox tànk rek ñeenti yéen ñoo dem war kenn du birngu di dem Màkka birngu ñeenti yéen ñoo dem Màkka kon léegi lay Màkka te ñiy dox mooy xilaafa Cheikh Ibrahim ñoom ñoo jege màkk parce que naaw sutu ngi nii mën la ko tegi ñëw takkaloo da nga dugg naaw su yow yetta ko rijaalan wallaay ñi yor oto moom waa ko Cheikh Tidiane waa wilaay ñoom oto la ñuy war ñoom ñëw ñu dugg gaal gi muy yun tam salam waa gaal yi géej gi yéen waa ko yéen ñoom ñu nubbu ñoom gaal yi ñëw pour ñu naaw su
waa asal malaaka yi ñu avion lañu jël te sama sori avion lañu jël ñoom pour di aj Makka et ko jëm min kulli fajrin amiqin la wax ay waaye nit ñi dañu dëgg alxuraan waa ji sëñ bi lii dafa leer bopp li nga wax dafa leer dem ba alxuraan kenn waxu ko nii dañuy caaxaan rek wa asaanun min allahi wa rasulihi yow ma hajju akbar lu hajju asqar waaw la may hajju asqar hajju asqar lan la aaya baa ngi ne wa asaanun mooy lan dëkk la mooy xam naka mooy woote fan tukkee fa yàlla wa rasuli fu mu jëm ci nit ñi la jëm si woote bi ñu ne kay la mu ne yow ma hajju akbar woote nag yow yuntu yow ak yàlla woote yéen a hajju akbar kon hajju asqar ba lan la hajjul akbar la yàlla wax ci alquran kon hajju asqar bi lan la moom bu fekkee ne ak asqar amut yàlla cuune la hee xool mag ñi te ndaw ñi amuñ fa kon cuune nga hee xool góor ñi te jigéen nekku fa kon cuune nga wallaahi wallaahi dëgg la dégg nga de wala nga ne xool ñu weex ñi te amuñu ñuul cuune nga tey fokk rek nga dégg aaya bi muy waxee contre bi lay waxee yow yaa koy dégg yàlla fekk dafa am àjjana te mool amul lii day àjjana ko bañ nag ba amul naqar xamuñ ko ala waxlu ba mu jeex ñaar ba mu jeex kon nag hajju akbar ñu lay bàyyi luy hajju akbar bàyyi des mi xam yàlla mu al hajju hajjaani hajjun jismaaniyun askar ngoog hajju ruhani akbar ngoog akbar la woon lii da waxoon mun a hajju jismaaniyun ila kahbati mabaani hajju mooy nga dem ci kaaba ban ji di ko wër waaw xoolal nga kahbati mabaani fa man hajj ila adrati taddaadi hajj mak askar man may ko jege ki yàlla mi xala foo ko mu hëy la fu nekk ma fa ànd yow kii ma hajjul akbar yàlla ma màgg haj nañ ci yàlla kon lii alxuraan wax moom léegi nag pourquoi ñu sal benn aj na tax aj bi lan la jànkari pourquoi ñu ne haj bii léegi haj askar bi lan la léegi ba akbar bi akbar foog nga nangul Cheikh Ibrahim lii nit ñi bañ a dégg Sanga Ndiaye dana ko ba yomul xel akbar allahu akbar lii may xool ba dama ko ñime dama xam dafa leer ci alxuraan wallaahi ak hadis li may wax nii dafa set dama ko ñime waxee fu rek te koo lay mu taxaw kat coow lu mu bëri ba koo lay mu taxaw boo ne hajju akbar waaw ñu ne waaw ñu ko ana joxe parce que buñ jëmatu suxraa kay xanaa am na kubra waaw waaw beneen bi boo jëlee ñaari askar yi ñaari aj màkk gi ñu xam zahir bii askar la ku ne ma aaya bi ku ne ay moon la déet waxal mu leer moon la waaw wallaay naka yàlla nekkoon bëri mina musul kii la yàlla ak yonentam dañu ci bokkalekat yàlla dañu ci bokkalekat yàlla bokkale yàlla fan lay dëñe wallaahi dëgg la yow ak yonent bi moom foog nga def frontière de bokk ci yonent bi doodu génn fii yàlla nag moom dëgg ci gars yi kon ñu wéd loolu mu ngi nii aaya baa ngi aaya ba sa bi ci Alxuraan koy wax yàlla koy wax lii kon hajjul ak askar mais haj Makka bi yóbbu bii gars yi def nii te haj Makka encore zahir bi ñetti façon añ moo am xiraan mooy lan luñ lëngale xaa bi li muy firi xiraan mooy lu ñu lëngale xiraan loolu yi baat bi amul jàngale ba keer amul tawil xiraan waaw mooy lu ñu lëngale rek yaa xam xuuro na xaraan dara lënkal rek doo defee lu lii xalax la mooy lu lënkale léegi lënkale mooy lan mooy nga lënkale aj Makka ak umra duñ tàkkale ko ci biir aj Makka ci nga yéenee umra bi kon ci biir fannaaw ci nga ne ba xaw ñu ànd ci biir fannaaw bi ci nga ne ba xaw bi fannaaw mooy aj Makka bi umra bi mooy nisab bi Alquran leeral la ko nee na ina safwa
wal marwata min sayla fa man hajjal bayta aw itamara fa man hajjal bayta aw itamara hajjal bayti aw itamara fajuna alay bakar amatu ala xolo bakar amatu booba ñaar maqaam yi ah ba xajee màkk bi kaaba ga def sama mar rek baka jeex sama mar mooy lan màkk mooy saatu safa marwata muy lu mu wilaay te noo bu lay xalafa taw bu lii amee ko dugg daal xat bakal jeex ala xoli dëgg la kon xiiraan xaj màkk xiiraan mooy lënkali muy luy lënkali nga boole xaj ak umra mooy boole fanaa baqaw bàyyi sa la wax ne fii mu ne al baqaw la fanaa hijaabul obodoo nag kamaalul bàyyi ko ay bàyyi moo rafet li liggéey dafa rafet liggéey mu ne al baqaw qabla al fanaay huwa kamaalun non hijaabun pardon wa boodoo nag kamaalul loolu bàyyi bind dëgg la de mu ne nga am baqaaw des si yàlla di jul di xool def lépp te xamoo xam fa yàlla nekk waaye mu ne loolu moom ijaab la rek max jub da nga ci nga nekk gannaaw boo amee fanaaw baqaaw nag ba fanaaw ba fanaaw jaxal nga am baqaaw nag mel ni koo moo di julli comme moom fii mooy kamal yi kon lii kii mooy xiraan loolu ma xañ ma xiraan nag xiraan nga boole fanaaw baqaaw lii mooy xiraan du saahir bii ñuy def nii xiraan mooy boole fanaaw baqaaw tabatoo mooy tegu tamatoo mooy bànneexu mooy lan mooy yaa ngi am na lu ñu la aayoon ca aj Makka gi da ngay def umra bi am na lu ñu la aayoon doo def fii nga umra par ñëw léegi def ko léegi nag li mu moo tax ñu tudd ko tamatoo nga bànneexu xaale ba aj Makka ñëw nga xormal a aj daal ajat fii da ngaa xormal ñaari yoon da nga umra ba pare toogaat subi si yére dem di bànneexuwaat ci say jabar rek lañ la aayoon yëpp nga daga dafu nekk li muy tamatoo soo aj Makka ñëwee nga xarabalaat aj Makka am ko bo ñaar nga boole nga am baqaaw dorom fanaaw maj zoom nga waaw li muy maj zoom baqaaw nga am yow par dorom fanaaw dëgg la mooy ma zoom kenn moom da nga am fanaaw dorom baqaaw kii ma arif xaj bi des nag ban la ifrat mooy wéetu yàlla tawhid nu wahidu mawlana te birusuli huwa kii mooy ifrat mooy xaqu ifrat mooy xaqu ñetti mag yi aj mag yi ñoo am ala wax li kon muy solo nit ñi nañ xam yàlla moo gën wallahi aj mag yi ñuy tudduroo ni dëgg la de waaye ñoom ni ñu ko defee du noonu de buy saaxee rek la mu ne xërëm parce que démb dafa am lu ñuy wax laata ak osa ak manaata ñetti xërëm la xoon laata xërëm buy tuddee laata la xoon ak osa ak manaata safa marwa laata osa la xoon kaaba ga mooy manaata waaw loolu la xoon njëkk yu sam di ñëw fa rek safa marwa noonu dañ koy léeb parabole rek demba fa rek safa marwa teg noonu moo naan laata ak osa ñoo fa nekkoon yéen ñëw soppi ko tuddi ko safa marwa Ibrahima moo leen daw waag moo leen daw li parabole la rek Ibrahima kay fu muy daw safa ismu si daw moom safa ismu mooy safa marwa safa ismu saaq mooy safa marwa rek yàlla xool léegi nag kaaba ga nekk lan menaatam muy benn xërëm gis nga safa ak marwa ak kaaba ga laata ak xusa ak manaata ñu sama ñëw dàq laata xusa ak manaata samp kaaba ga def sax mar muy taxaw dàq na xërëm sampanda lu baax waaye boo xam muy xërëm yàlla yi tamit ñëw amal adduna bi xamal laata ak xusa ak manaata mooy asamaan suuf laata xusa la jaww ji mooy manaata uuru ak yaram laata xusa la xol mooy manaata bàyyi li naf si dàqal laata lil fuaadi laata xusa lil fuaadi laata manaata dàqaleen reyal xëram yi wujut bii rey ko waxuma sabirun ku dëggu xàq la su àq la kon mbir mi yëpp xam-xam la sëriñ dem yàlla dafa set wecc lii du caaxaan xam nga bokkal mën ngoo lay ci lu rek ay bala ngeen dañu xiraan nag ay tamatoo rek ay te xamoo dara yow doj ngay wër foon doj raay doj suyu ci doj daw ci doj sànni doj lii bu doon xam yàlla
bi la mu ne këram wallaahi. jàmm nga këram dafa samp këram kat naka la ma ko jëlee mel moom tamit yii da ko samp jumaa ji samp kaaba ga nga jege yàlla alquran ñëw ci beneen aaya déglul beneen aaya ana oustaz ba doo ko imam ok waaw oustaz nag ñoom xam ne nekk da aarif waaye léeg-léeg dañuy xaw a ragal na aaya yi alquran ñëw ne li illaa fi Quraysh yow ngay julli di xuloo illaa fi Quraysh mooy la illaa fi Quraysh mbaax woo Quraysh daal ñoom seen mbaax daal xam nga lan la mooy tukki sa ak tàngaay jàmm ba nii bi bokkoon ci wala mu arab waaw loolu moo ci arab li illaa fi Quraysh mooy xam nga lan mooy mbaax woo Quraysh daal ñoom seen aada illaa fi seen mbaax tukki tàggee accident la xool accident ba sëy fi waaye yàlla fay rab jàmm ba nii bi nag boo xam ne boo xiifee mu leen la boo titee mu kiyal la ay moom lu la wax bàyyi fii Sénégal ne chita i wa sëy fi dóor sukkur Muhammad man bàyyi chita i sama seddaay bi ak sama tàngaay bi yëpp ma nga tudd yu ndaw sama sallallahu alayhi wa sallam chita i wa sëy fi dóor sukkur Muhammad nga ne fa soo xas di da jooy bu neex bàyyi wax li moom ñu xool bàyyi ne ko bàyyi lan mooy sa seddaay bàyyi na li si karaaka iti saasu bàyyi na foo loolu la mooy lan taxaw seddaay bi ñëw na li si karaaka iti saasu 10 millions fi Quraysh ilaa fihim nag ñu ngi tukki bàyyi na fa ruux yi fu tukki na sey fi gàngoog bi gis mi tàngay ba ngoog kala fa taxaw rek kala fa yër foofu rabaas la béyti fa yër foofu néeg bi muy xilaafa léegi ka ci néeg bi la jaamu ko nag tayrun bi mooy néeg ba sax da xas na mooy ka ci néeg ba yooyu bàyyi ko Alxuraan lay wër kon li la fi xool si mooy awulu xilaaf ilaa fihim mbaaxu yàlla ci asal yàlla ba mu nekk ci asal mbaa xam nga dafa jóge ci asal dem nubuwoo dem wilaya taxaw ci xilaaf bàyyi itam rey fanaaw pare taxaw ci awulu xilaaf mooy tamit mbaaxu xool sa gay rek la waaye indaal fii mbaax yàlla ga tukki ba yàlla doon tukki ba bàyyi taxoon ba di sa yàlla anta moo deti tax sax nag comme yàlla yàlla ama yonente muy ruu bàyyi na fa ruux yi mu ngi nii ama Cheikh te muy wilaya bàyyi na fa gis mi ba amul xilaaf fële bàyyi na xal bi tayrun bàyyi amal naa su mu ne ko sagal na xal sa yii xam-xam nañ baxal nañ ba nit ñi nañ xuyu Cheikh Ibrahim noppalu ne nit ñi xuyu Cheikh Ibrahim Niass noppalu yëpp coono bu bëri la rek reen di xar dagan na xam nga aada bi gën a bon ci yàlla mos ni mu bëggee doomu aada ni mu nekk xalifaam nit rek wala xar kanam ba yàlla tag ko fu nit fu ne aada ñëw yàlla jël nit di ko bëgg a reen Tabaski yàlla xanaa yàlla moom yàlla dégg ko su boobaa moom xam naa ne moom crise moo ko def dof pire moo yàlla Tabaski nit xam nga loolu xam nga ne parabole la de ñàngale bu rëy nga no dañ la bëgg a wax ne li fi ne yëpp pour yow la mais yow pour kan nga la wax boo bëggee leen lu yàlla ko bëggee nag ñu rey ko nag Ibrahima dafa bëggoon dafa dem xool bëgg leen lu yàlla bëgg doom ja la bëggoon bi fateel ci doom ja la koy doom ji rek du reyal mbëggeel doom ji la bëgg doom bëgg ma dee du mënta nekk nag moo tax yéen sama góor la yéen moo tax yéen far bi di yaa far bi di Muhammad laa wax ne xan ko mi lay sayar yow nga xamul lu ma dara kat loo jëf la fa indi ba ñëwee seen jëf yu baax yow nga may doom yonent bi dafa am dara du gis nga ma rey doom ji bu yéegi moom Alxuraan ne waqaatul musrikiina kaafatan reyal ñëpp xam ne qaatilukum wax na ma la maal mu takkit Alxuraan nga ñëw di rey xar mi yàlla na soxla ma deret ji soxla ma yàpp bi walakin ma yàlla ma soxla taxaw may kan soxla ma deret ji deret mooy nubbu soxla ma wilaya yaram bango lu ma soxla taxaw mooy xol bi ila ma tabi qalbi salim yu lay fa maalo wala bor ila ma tabi qalbi salim leer baay taxaw bi nga mi andil tawbatu mooy deret istiqaamatu mooy yàpp taqwa boo pa ne yàlla nangul la moom yàlla la kaay lépp moo tax mbindam Baay Ñas kenn du bàyyi ma ne kenn du bàyyi ni nangul Cheikh Ibrahim Ñas la kon mën a tey te nangu na nag nangu wóora bu nangu cuuni de nangul yooyu bàyyi moo tax bàyyi na laa ata laju bul dugg de
duggal de bul seet si duggal soo ko defee is yetta saj surtout ba nga xam ne man bàyyi li ma ne loolu la woon Alxuraan udu ko fasi min kaa fattan yàlla loolu wax ne moom it udu ko fasi min kaa fattan du mooy lan mooy la ata is yetta mooy kaa fattan waaye yàlla nee na soo déggee lii bàyyi lii sab si biir waaw jeex na walaay moo tax li bàyyi wax rek moom la Alxuraan di wax Alxuraan moom ki yàlla dégg ci àddina mooy bàyyi ndeysaan te nii di ko nag mukk di créer ay wax yoo xam du dara tabaski moom du tey dëgg la de waay tabaski moom démb la dëgg la de dégg naa nag waaye di ko lay sëriñ bi Iyane Thiam dégg naa ma koy lay léegi moom layam xam nga wax dëgg ak yàlla nag man miruma kenn mais nag layal ma xam-xam bu góor nag moom bi yàlla yi tamit nag Thiam comme yaay suñu président bi yow lañu yàkka teg la ci bopp bi deel lay xam-xam bu leer moom lim lay mooy comme makka ngeen di bëgg a roy su makka jël timis nga jël timis su makka julee gee juleen gee buy makka julee faj gi ñu la fajal parce que ju day rawante mais rawatu ñaari fan bu gën a makka Sénégal 3 semaines de temps la rawante ay waxtu yu tuuti kon buñ jël da nga naan buñ julee gee ba ci kanam ngeen jëli gay yéen kon nag buñ ñoom itam kon buñ xoree ba ci kanam ñu woori waaye ñaari fan lañu toog ñu door a woori buñ tabaski ngay tey ngeen toog tuuti ay quelques 3 semaines ngeen tabaski ngeen tamit waaye ñun dañu toog 24 heures doo tabaski 4 heures sax du yoon de bilaay boo ko tontu ma xam ne xamul li muy wax de maa fa waroon nekk di ko tontu keroog man ne gars yi am xam-xam nekk benn ibaad la toogoo ibaad bi di yegg moom itamit rek man ne ko yow ne nekk am sax mënoo tontu yow ne ko waa panko bu ma woon ma tontu ko de man ne ko tisbaar ak suñ moom bu day jiw tisbaar ñoom 5 heures maanaam 5 heures fekk mu jot ci ñoom man ci man 3 heures jot ah su ma toogee ba 5 heures ñett wax laay toog ma tam jiw tisbaar léegi nag bu ñu xoree ñoom tey ma toog mi de 3 heures mi dama xori ah benn ñaari weer mënu taam léegi nag tey man li ma jaaxal Sénégal daa ko war a ne alxames mooy ma yoma xarafa te arafa moom bu xasee xam rek la ne ma tabaski la voilà parce que xajjoo arafa tabaski la ma war a am rey rek moo war a am ñetti fan tabaski nag xam nga lu ñu tax ñu may la ñetti fan tabaski ak sa lu sa àq la parce que soo amul ci nu bootu xaaral wilaay ñëw xamoo wilaay kalaa ko ñëw xamul kalaa wàcc na la ko xamoo dara xamoo ci benn dëgg la de jamono yi pour way la laaj ah ilaha illallah mbiri yàlla dafa sew ba nga xam ne nit ñi li ñuy fi li am du benn waaye ñu ngi sant yàlla baax ñun aj màkk yi nag xam nañ leen te jamatul kubra te li ma jaaxal Ibrahima sax moom dafa bëggoon rey doom bi Haajara nangu na Ismaïla nangu na Ibrahima bëgg ñoom ñett ñëpp nangu nañ ñoom ñett ñii la kat ñoom ñett ñoo ko seet xam ne moom dafa innocent la ci rek kese waaye ñett ñii la Ibrahima moom nangu na Haajara nangu na Ismaïla nangu nañ pour ñu rey ko muy ndeysaan ñii ñoo baax ah jàggale ba fa dëgg nii léegi saytaane ñëw na Ibrahima yow nga toog 90 ans amoo doom te soo benn doom bii da nga boo ko rey waaye bu ko rey Ibrahima jël xeer jëm saytaane moom da ko pusa fële yow saytaane nga dem nga ba yàqal sama jàmm yàlla dupal fële ñëw ci Haajara ne ko Haajara yow jigéen ne bëggee doom nga jërmal doom sama bor moom ko digal fële mu ñëw ci Ismaïla ne ko Ismaïla yow xamatoon ni yow ñoo xam benn doom ci ndey ak bàyyi ñàkk boobu ñu rey da ngay nangu Ismaïla jël xeer sànni ko mooy jëmatu sukura wusta kubra jama yi lii may sama bakkat lii rek mooy sama waaw man lu suñu yoon Ibrahima mu jëm xeer Haajara mu jëm xeer sa kii mu jëm xeer yow doo jëm sa bos moo gën nga dem ne ba bàkk bay rama jëm koy jamaat yow di jëmal sa bos bàyyi mi xam xëy nag xool bàyyi boo xool ne li def si Ibrahima jam lil fuaadi Haajara jam li ruuxi Ismaïla jëm moo tax bàyyi na ana di Iblis moo tax bàyyi na ba gaa yi jëm xeer ya man bàyyi gaa yi mën la ñu jéem a jëm man ay waay booy góor xoolal jël responsabilité ne jabar yi gaa yi jëm sànni ne mën nañu jéem a sànni waaw ana di Iblis de man bàyyi maa saxoon Iblis man daal diddi Iblis la bàyyi wax xam ne kii ñi mel ne sa bu rëy kon nañ sant yàlla
xam-xam la boo xam ne lii kenn du ko for ci mbedd mi du ay kii ci nga jàng ba xam ko ci nag c'est pas possible jokkool ak ki yàlla dimbali rek nag jamono bi ki yàlla dimbali jokkool moo noppal gis nga Demba tukki moom tàgg sax mënu tàgg mënu tukki waaye yow gis nga Demba loo mën a daw mën a yaa ëpp entraînement ci àddina yaa fi dàq daw waaye kañuy seeti nga géej way yow nga jaw jëm kanam yow loo mën a daw doo yegg mam sa tur ma ko waxoon fii keroog damaa béykat ba la bay jooy mu ne loo mën a daw doo yegg fa nga jëm mukk parce que fa nga jul du foofu yàlla mu dul ma fantori ëllëg léegi yàlla fa mu ne yàlla mooy daw la ñëm ci yàlla yéen tamit dañ daw julli ñi ñun ñëpp la ko yàlla fa firu ilallah foo doo jëm léegi kenn kon xut soyin doo jëm ci moom yàlla déet yàlla moom kenn la si moo yow bëri yàlla moom kenn la kenn rek ci ngeen daw jëm kenn kese kooku nag xamoo kan la su ma la dem ba dawal yow bala nga daw boobu muuse fu ma daw jëm yow yaa ma lay fu ma daw jëm comme maa la wax dawal dem ci yàlla nga ne ma ana yàlla maa fa lay jaar yéen sax moo ñëw wax nga laaj ko yónni comme nit la bay dafa ñëw ba tool yow nekk nit nan la fa firu ilallah yàlla mën a dawal jëm ci yàlla nga ne foofu ne ma ànd na moom man daw waaye comme moom fu mu ne fu ma def ma jëm man laa ko fekk yoon sam firi ko bi ma fa firu ilallah mu daal la indi xool rek indi naka man mii voilà daw jëm ci yàlla nga bëgg a daw mooy la man indi naka man lakk ko man ñëw naa ci yéen pour ñeel waaye min maa ngi jóge ci moom de ne sa pouvoir la ne ci moom nag kon kay nee na mal inni lakum minhu nasir inni lakum minhu nasir inni lakum minhu nasir voilà waaw sallallahu alayhi wa sallam moo tax nit ñi nañ xam ne ñoom ni naka boppam noppalu man xarafa nafsahu faqad xarafa rabbu loolu mooy dëgg xaddina bi daal ki fi yàlla woote loo mu xam ndigal ci yàlla mooy bàyyi ñes dëgg la de ñi ne amuñ ndigal dëgg la de ñàkk ndigal moo tax coow lu bëri nii dëgg la de ñàkk is ndigal rek a tax jërëjëf waay dafa am ku mu si ñëw ci bàyyi dof yi ne ko waaw bàyyi boobu nag xam nañ kan la ñu ci bàyyi ne ko bàyyi mu ne ko waaw moo ne waaw tur yàlla yi nga xam yàllaa ko moom asmaa xusna yàlla yi 99 tur yàlla yi ñëpp ko bokk di ñu yëg bokk mu ne waaw bàyyi na ko waaw mu ne ku lu ci am ndigal ku ci lu ci am ngay dem ci nit naa ko jox ma ci ndigal bàyyi na ko yow de ngaa juum alxuraan nee na wadaahi ilallah wa sarju munir ñu loolu lañ gëm ndigal la ñu wuti ñu ne ko ñu ne bàyyi na ñu ne ko da nga am ndigal bàyyi na ko waaw waaw wala xam dëkkal lekk xanil xilmu bu jàll is na bi dooni wax ma dégg bu sikk amul dem maanaam daal parce que laa ilaaha illa ñëpp koy wax fu mu ne amoo ci ndigal ñàkk ndigal donc ma dugg su ko yàlla sa dafa ñëpp nga sikkar amoo ndigal moo tax su ko yóntu maa la wax li waaw bu ñu ci bàyyi mi am ndigal yàlla nga yóntu la wax ci fi ani waxee la ko jàngal fi ani waxee sallallahu alayhi wa sallam kon isnu bi mooy mbir mi ndigal bi te nga xam tam wér lii la yàlla soxla ci nit bi wa daa ilallah bi isnu wa sëriñ mu neex lamp bu leer bi ndigal boobu boo ko amee ci yàlla lamp leer muy ndam sa lamp bu leer sëriñ bay la amaro waaw ni ñu xusuur loolu bàyyi wax kon lamp yàlla moo doon sara moo tax bàyyi toog ak mu ne xayalun sara xayal kon lii mooy xayal kat xayal ci yeneen bi kon mu ne waa xayalun sara am xala tey bu de kawlo samamtu añu xaase foori ko way si wune man bàyyi ta bàyyi xam bàyyi muy wee fu mu toog dafa toog ci awli xilaaf jam lamp bu xol naa suuf dana waaw xayalun sara am xala xilaaf bi xala naa suuti leerati na waaw waa kay jeexee ndax na war a wàcc léegi parce que ci yéen ba taw na ba mënu ko taw mu ne la waaw léegi ndax kaw la moo ci tey ba wala bàyyi mën a lépp kaw la ak tey ba kaw la ba na wàcc tey ba waaw waaye waa kaw leen barab wala waay non nañ sant yàlla ñu ngi sant yàlla ba di leen gërëm di kontaan trop wax dëgg yàlla yàlla may nañu tawfiix te ma tawfiq illa billah aay bi beneen la ñëw ci alxuraan ma tawfiqi illa billah beneen la ñëw ci alxuraan beneen dafa am ñaari aay yoo xam ne beneen la ñëw ñaari aay benn wane beneen la ñëw ci alxuraan xam nga ban ma tawfiqi illa ñaata la ñëw ci alxuraan yàlla dina kafaroo xëy kii dafa baax bu ëpp kii bon bu ëpp
ki bën bu ëpp beneen la ko tudd ki baax bu ëpp li tudd ko beneen ñi baax la bon la ñu tudd yàlla sa amono sa amono sama nagam la ñu sa ba xam waaw ñu tudd leen fu ne ñoom waaye ñaar ñi moom dañu tudd ko benn rek parce que yéen benn ngi la ba da ngaa baax bu ëpp àjjana ngi nii ba da nga bëgg safara ngi nii waaye ñii la ñoom ñooy naa fexe yi yàlla na tey yéen ñi gëm yàlla dafay nagam yéen ñi gëm yàlla dafay nagam ngeen bañ rek ay moo tax bëri amono yi ci Alxuraan kenn xamul toll yow bëgg may defal nangam yow mi gëm yàlla dafay nangam yéen gëm yàlla muy neex la tey wallaay ngeen bañ rek ñaari ñi moom par moo tax ñaari ñi moom at la ba pare ñii que ñooy yàggal yow may amati soo àddina nekk ba léegi nii ñii ñoo tax de ba bu ñëpp amoon ajana bu ñëpp nangoon yàlla ci ajana bi ajana safara yàlla tukki safara bàyyi fa ajana kese bu ñëpp yi doon kii taxal kii ñu dugg safara waaye fekk nag ña kii ngi aj ni kii ngi ne baax nañ waaye fekk ñii ngi fi yàlla fi nekk àddina fi nekk ba léegi la foo nekk di xoote ba tey su ma di bëri yàlla si amoon isan du sat waaye fas bi la sëkk la waaji yàlla si am na waaye xool fas walikum naar waaji yàlla si na xoolal rek yàlla di fay lay ba sonn rek loolu wax na ko ci yàlla si amoon xaalis ko tënk ko bi asam ali tumine bi la wax rek loolu yàlla wax na ko pour ngeen gëm yàlla xam li yàlla wax rek ay dara day bopp rek te yàlla te li ma neex ci alxuraan yàlla li amoon man dama neex xam nga yàlla du laal nubu du laal xilafa li amoon li rek lay taw parce que wilaay jël mooy yoo lay waxal di wilaay lay waxal di ay yow waa kër Cheikh Tidiane ay yow gëm nga Cheikh Tidiane ay yow gëm leen Cheikh Tidiane yow am yéen ñu gëm Cheikh Tidiane nangam waaw la wax muslim mooy nubu mu'min mooy wilaay muhsin mooy xilaaf yàlla moom xam nga fi mu waxee nii toog te yàlla soxla laa ma asan mais ñun dañuy am problème parce que nubu jàll nañ ko ñu ngi ci wilaay lañ taxaw fi tey kay fii la mën a woote yàlla fii la mën a woote di yow foo mën a woote yow du fi fu ñu mën a woote ñun ñu ko xam ruuk sama nga ko waaye foog ma xam ruuk yaram toog nii di wax ak yow woo ko yàlla si amono yow mi gëm dëgg la de waaw kon amono la yàlla waxee fii ñëpp xam lii kon ñu ngi sant ñëpp di ndokkeel ñëpp nañ góorgóorlu ku xam lu kenn xam sant yàlla bu baax tabaski bii ñuy nako te xar yi rasgas nee na soo dundee téeméeri xat mu ne nga rëbb tabaski léegi yow xam taxaw ne nga bëgg a traversé léegi ban xar ngay war te sooy waree yeneen yi bàyyi yi des ñi day loru ñoom lañ dugg yi te ñoom ci delu kenn la war xiko bu neex xiko bu neex ngi noonu waaw dëgg bu fekkee benn xar ngay war nga rey nag di xaar na yow ma xamati moo tax yéen sama góor la yéen sax mu ne man damaa rey ñaari xar benn man maa ko rey pour man la benn pour sama xeer xam nga mooy ban ina fatana laka fadan li yaxfira maa taqaddama min zanbika ñaari bakkaar la ma rey naa benn pour man comme amoon naa ko bu ñu la man la waaye Cheikh boo ko sene doon ma rey leen benn jóge moo tax ma tax bàyyi ñëw rek bàyyi moom bàyyi ñëw rek rey ñaari xar yi bàyyi boo dafa ñëw rey ñaari xar yi rey du ba rey wa taw ci xilaaf ñaari xar yéen di rey muy ru ak yaram rek jërëjëf moom façon muy ru bu jul wilaay mës na sëmb pour mu yónni rayal ñu ko muy nag léegi nag kon wàcc leen bu ngeen xamee li mu wàcc leen de léegi ku xamul loolu wàcc na te li ma gën a neex ci aj màkka fat naa ko sax xiraan boo koy aj doole xet yu koy def xet yu doree gàtt kan moo koy def kan dëkkul màkk moo koy def mais kan dëkk màkk du iddu waaw xiraan ñi dëkk màkk duñu rey ñii étranger yi aj si màkka ñooy rey xam nga loolu luy firi yéen sam daan rey saato ngi nii yéen tu jibasa ma mën naa rey du rey seetaan du rey bàyyi du rey waaye ñun ñi nga xam ay njogal lañ nag añ ma jas rek ñun foog ñu rey su bakkan yi tey Serigne Ndiaye ay dafa jege lool dafa leer bàyyi ñun ñëpp foog ñu rey ñu étranger yi leerati na de waaye ñun kay ñoom dañuy rey parce que ñoom ñoo fa ne ñoom ka ñooy rey ñoom waaye ñoom dooy rey waay de waay jërëjëf yàlla mën a parabol xaj ma ko dafa rafet te beneen aaye bi mu jeex xam naa affaire bi su ko toppee du jeex parce que dafay neex yow mi wax sax da ngay kontaan yàlla defal ina safa wal marwa min sha'aa'ir llaah wa hajjul bayt waaw lu tax nag ñun bu ñu añ mag xaj bi la ñuy déparé doo dem safa marwa alquran ma dafa ne ina safa wal ñaar min sha'aa'ir llaah
ko mën a xajal te ñu bi ñu aj màgg xaj bi la ñuy déparé ba pare door dem lu taw loolu yàgg ñëw na de dañu woon ci sama moro pare dañu woon kaa loolu yàlla wax fekk ay bi nañ ko toppee rek wala bu doon lii mag nañ ko sel ay bi nako tëddee bàyyi ma noonu def bàyyi taxaw ci ëwle kala ma bëgg aji màgg naaw soon ina sobal mar la jaar naa si ak Mahdi insa ina yóbbee ke kele fa taw gis nga bàyyi dugg naaw soon mu ngoone waay aj màgg moo ne ma xaj aj màgg moo ne ma mun a xasamti yow mii aw de lii laa tiiq aw na li xatiiq waaye moo li maa xas sañi di riixi xam nga riixi mooy lan tubaay mooy riixi mooy fot benn la li ma fot man mais dama fot li ma fot nag màkk la moo dëñee Sénégal moom mën fa dëñee moom amul ci àddina ku mu sama fot lu ko ma dina fot bi li ma fot amul lu ko ma dina ci àddina màkk donc bu may ne màkk dama dëñ waaw xam nga lu mu fot bàyyi bu lekki sama isum taw ci malakot fotut naa so foofu ma la soo génn mu ne bàkk génne ko waaw yem it maa du baax rek foog ba yeb lim sax maa du baax sallallahu alayhi wa sallam góor la lépp dugub bu demee si fa isuma pa taxaw ca gubb fotut waaye na génn génnul du baax bàyyi ma ne lépp parabole non ndeysaan man moo tax sama xale non lii dafa neex Cheikh Ibrahim dafa jàngale yàlla bu rafet jàngale ko ci aj jàngale ko fu nekk ñu xool ñun samaan ñëw rek ñu xool aj màkk ñu taxaw man lépp man aj màkk day muy bisu mi ajur aswat gars yi naa man mooy Allah ma gàmma benn bis gàmma nga tàng man Allah wudu yàlla gars yi daw mu leen daw waaye laaj lay ma rek ma ngi yow kay li nga kii mos ko Allah wudu yàlla ma ne Allah mooy ullu dawul si fa la yéen tamit mooy Allah kon bu yàlla nekkee Allah bis mi loo koy def ngeen am problème doo ñëwaat de te rahmaan nga fa ak rahim rahmaan wilaay rahim xilaafa la kon bis mi kan la moom ñu def nàkk rek bis mi mooy aj màkk nga nga jël allahu gi nga sama mar wale sama mar ba yàlla ñu ko wax ne moo njëkk ba daal da ko gisugul moom nga njëkk a wër dur wër kaaba gi man du laa wax laaj moo koy na koy wëre yàlla dafa muus yàlla dafa jël allahu ak rahmaan jël bis mi mu añ mag mu jël allahu rof ci biir kaaba gi su ko defee sama mar wëre sama marwa safa mooy allahu bi mooy dëkk aswad marwa mooy rahmaan muy rugun yamaate loolu lépp nga moo tax ina safal marwa tan ami saa ilallah kon xajul bayt waaw gis leerati na de waaye mu gis loolu fa dëkk sama na ko def jëf baaba moo tax boo ne allahu rahmaan da nga wax alhamdulilah rabbil alamin rahmaan rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tal bam xëy moo doon fi moo tax ñaar la ajul aswad rukun yaamaani ak ajul aswad mooy safa ak marwa mooy mina ak musdalifa mooy soora ak wuswa nga xawalim aslaat xawalim nuboo xawalim wilaaya xawalim xilaafa bàyyi na moom xilaafa nag gars yi di witi xilaafa nag moo tax mu ne yéen a may jam gars yi aj mag mën ngeen jëm jam man mooy mbarum xilaafa tey maa ay dama daan sama naas bii mahdi wi si ma ngeen wét leen di leen jam kon ma ngeen jam dëgg la sallallahu alayhi wa sallam tey mën ma bësin day lépp moom it njëbal sax xamuñ li bàyyi di wax wallaay yaa ñeen xamul ko bàyyi bu rafet lay wax kon boo jëlee allahu def ko nag te allahu mu yontu bi lu yàlla woon ci ajor aswad yémin lay fil yusaafir bi ibaadu yàlla mën nañ najoo yàlla ci ko su muy ajor aswad ci yàlla ci fa yàlla safante jaamam bi ruu fu muy safante ak yaram yaram mooy jaam yàlla bi yaram jaam la ruu ci boppam mooy yàlla bële moo jóge asal moo ñëw dugg ci bi jaamam bi mooy yaram mu safante ak moom ru ko ne maa ne yoom la xam ba dekki wétu bi day am ñaari bët am làmmiñ di wax am ñaari tànk di waxtaan waaw parce que bu dekki woon day nekk ru ko yaram am ñaari bët di xool seetaan nañ ko waaw yu xasu yu ma ka rukun yamaa la leen sa wax yu xasu rukun yamaa nii loolu lisaanu yéen tixu am làmmiñ di wax loolu ay naa nii pour mu mu koy xoolee sallallahu alayhi wa sallam kenn mus waaw ñaari xaddis yi day war a ngi loo ci man xaddis yi mu ne yàlla kii fóoroon na ma de donc yàlla ki raay ma na ma de bàyyi na hey foofu leen raayu leen wala sur ku ne ya
am masu muqabbilan suma alay badal mu adima ndeysaan ulaay soo ko nay mbaay mooy góor am masu muqabbila mbaay mu ne man moo tax Seydina Omar ibn Khattab dafa ñëw wër Kaaba ga fon ajul aswad ba mu yàgg mu ne ko cëm xam nga ne yow lii nu fon moo tax mu fon la de waaye yow daj kese nga waaye mu ne kii moo rëy yonent bi xam nga sax na yëntu fon yow ki ngay tàgg nag moo ngi fon fii da ko xamul ma damay ne ulaay soo ko nay am masu muqabbila ah makaanan xoolal fóon du bakkan ko moom ruwa la waaye raay yaram la ñu raay dëgg la kon ku ñu raay ku ñu raay ci biir Kaaba ga la biir Kaaba ga encore kac Kaaba ga day sant yàlla bu baax am ko yàlla bu rafet a ngi wallaay kon bis bi mooy aj Màkka allahu mooy rukkunu ya mooy ajul aswad rahman mooy rukkunu yamaani rëy mooy Kaaba toppal nag alhamdulilah saf rahman mooy maroot rëy man koy ma dindi ma xam Ibrahima yaakaar ne da ngay génn wilaaya la moo tax da ngay génn léegi nga dem ñindaan ñu nga dem da ngay génn wilaaya nga jëm léegi saa nga bëtt nga nungu asal ak nungu yaa ngi wilaaya léegi moo tax yaakaar ne nga génn bu yaakaar ne sax nga jël Musdalifa yoon la tarixa bàngoo boo demee ina sara mustaqim nag mu taw xaraf sa am taalim nag mu ne ko wujjóot rayal wujjóotu suxra xel moo jóobin wusta wala daal lin kubra soo paree fii nag taw ifa taw mu naasoon yàlla su affaire bi sa afaat naas xam-xam bii moo tax mu nekk yàlla kese waaye ku xamul lii boo demee mu nekk xërëm ci yow ajal ma ko junni yoon nag si dara wallaay yéntu yàlla kese la tëgg yéntu moom nit yéntu góor la yéntu dama koo faa dafa xam yàlla di ko xam ba bëri na ko suusi lu da koy suusi ni bàyyi ko fa dem dafa xam yàlla ba jiggi dayoo mu rëdd ko suusi bàyyi ko dessin bi mu des bàyyi ko fa te dessin boobu kon mooy yow kat dessin boobu mooy yow xam nga kii aj màkk bisu ma aj màkk nga ne sirri aj aswat ruuxi rukun yamaani gis bi kaaba ga xal bi léegi nga def lan nga def lan waaw sama maro ana ñu an sama maro ah sama maro anam dégg gis la dégg gis mi naa Musdalifa anam jàpp ak tànk kubra ak suura anañ ñaar un sëy de ana ifaada nafsi ci woon rek li ma defee ci yow la ko rëdd yow yaay yow la yàlla rëdd loolu mooy bu dégg sa bàyyi ko fi wéy wallaay te ñu xamuñu ne sam jàngale bi sallallahu alayhi wa sallam yow nañ la de non ëpp na nañ wallaay dafa rafet lii te yow dong lay jàng la kat parce que soo koy jaay wante yonent bi kenn xamul ban yonent bi moom yàlla dong la moom doon wallaay wallaay ci lu leer moo tax bàyyi ne ko mooy melaw yàlla a fama lee xeeri Moustapha Badrima ma di ma demal Zagara maa li yema ko boobu man bàyyi duma xeymam ku yàlla bind la wax xeymam la man da gis yoon di xeymam kéemate keneen xaram ci man lu tax parce que kooku moom huwal kul min hu ko te xoolal gis nga yoon lam rëdd noonu ca ka fële ca màkk mooy rëdd nii ci àddina bi boo ne bis ba kanta raqam aji aswat rukun yamaani kaaba safa marwa ñaari ci kaw mi ne Musdalifa ñaari suuf kubra ak soora mu ñëw mooy ko débbati afidu afat nas mooy ngelaw ndox fa départ ndox foo mu jaar hop kenn Moustapha yàlla dimbali amiin waay sax ñu ngi sant Cheikh Ibrahima ñun bu baax waaw saña amul dara lu mu wax na Cheikh Baye rek la lépp Baye kay ñun Baye lañ bëgg moo tax suñu bëggee Baye wallaay ñu Baye lépp topp Baye non Baye am na ngor wallaay non Baye moo am ngor wallaay la de Baye rek moo am ngor dëgg la ñu am ndey am Baye rendi ko ren ñëpp samp Baye fa Baye dimbali moom mooy bu Baye ñoo juguutoon lii dañuy rus parce que am na maxa ba boo xam booy am ci nit te joxul la xam-xam na ko defoo ren waaw moo tax Baye foo mujjee ñu xam ko am la yu leer nañ di ko nekk avocat xam nag di ko layal la ñoo xam ne te yor bagage yi nag avocat moom dossier yu leer nañu am dossier yu leer nañ wallaay ay bàyyi leen dossier yi waay
ak a neexal layal ak a neexal layal te bëri ay tuuma nag dañ ko tuumaal ba mu ne lu dul biir rek man bàyyi di gën a ko ñaaw te ba léegi yaa ngi koy ñaaw ba léegi saay-saay si ñu ngi ko wax bàyyi ñaaw ba léegi ñëpp saay-saay si ñu ngi ko bàyyi suñu ñaaw waaye ku gën a texaat ci àddina bi mooy ko wax bàyyi suñu ñaaw dëgg la dama ne ku gën a texaat yi wala xaq su fi xale bu ko di loolu wala xaq su ndax man texe ñu la ki ma bëgg waaye contre bëgg ba nag may bañ ma kon wala xaq su fi xale bu ko di moo ko bind te wala xale ma ak waamu ani qaddimoo afoo sax bi bu laahi yul faak dos kàlla waxal te ñu ne Bayti Mamour kaaba ga fa mu nekk noonu sus ci digg àdduna nekk ñu ne Bayti Mamour mu nga toll kaaba bu doon daanu ci kaaba lay daanu ma ne ko waaw ruukee buy daanu moom coxo lay daanu fu muy daanu Allahu akbar daaw na ru daawul du roo ma ñëw nekk nafsu fu mu daanu yàlla ru ba bër yàlla na bëri ci ru mu ne xaj ma sama asamaan si ànd ak moom xaj ba suuf sa rek fu ma xaj kon abdul baal buy daanu fu muy daanu ci kaaba ga te ñu ne Bayti Mamour néeg la boo xam ne jom ñaar fukki junne malaaka ñu ko par jour juróom ñaar fukki malaaka par jour la te ko ne bi doo ñëwaat juróom ci ko malaaka égal ñaar la juróom ñaar tey sama njaay Bayti Mamour mooy xàqatu Muhammad yi juróom ñaar asamaan ñu ko wër par jour moo tax jaww jaa ngi nii semaine mu nekk ñaata gudd la juróom-ñaar te gudd gu ñëw doo ñëwaat gudd gu ñëw ni mu jegee dafa doo ñëwaat mukk maa la wax ne gudd rek tey sama njaay haa yàlla dimbali ñu amiin waay ñu ngi nekkal taalibe yi di leen ziar yàlla dimbali ñu baax ñu gën a jàpp ci yàlla ngëm yàlla gën a dëgër yàlla may ngëm yàlla gu dëgër gëm yonent am sam gëm gu dëgër gëm Cheikh Thiène gëm gu dëgër gëm Baye gëm gu dëgër yii bu dëgëree pas-pas yii bu dëgëree rek nga dëgër waaye bu oyofee nga daanu moo tax yàlla mën sabit ak daa mën a yàlla na nga samp suñu dugg yi mu dëgër xam nga sifa bu sampoo ci xilaafa ci samp ci xilaafa te xilaafa dafa dëgër xilaafa dara moo ko daane xilaafa laa ilaaha illallaah ak am doole nu boo moyu dóor tànk bi taxaw tànk bi Ibrahima taxaw ci tànk bi xëy na amoo daal taxaw bàyyi mu ne jàmm bi li mu xam ne bëgg bis yéen a woon wallaahi billaahi la asama arja bi sëñ wa salam la asamata arja bi sëñ wa salam bàyyi ko wax ñu ngi gërëm si waram ko lu baax di ko ndakk lu baax bu bàyyi des moo ñu rey xar mi de tey xool rek xar boo koy rey zahir bi rek tey bi ma koy rey xar maa ngi ree dama téye paaka bi muy suru yun tam sa ma téye kii téye xam nga ruu moo téye ko nii gis nga xam nga yaram la ko téye léegi yaram la tey mooy xar mi parce que yaram lay war rey may xar ma dajale paaka bi ci toq xar mi muy xol bi muy wàcc tamaa bi ma ne ko car dara ci génn nekk bakkaar ba man na daf saxal yow laa ren nii bakkaar la moo tax da bëgg na nekk bakkaar dara bi yëpp gën yëpp bakkaar tey sama ah njaay sobe la te la ci biir nag moom dagan na moo tax boo reyee bakkan bi lépp génn ba jeexi ba jax nga def ni sëpp mu daganaat kon nag tere ji ci biir moom day dagan waaye bëgg moom day araam xaale was moo tax ku gën yàlla moo xaram ku dugg ci yàlla mu dagan moo tax tere ba génn moo xaram waaye ba ci biir moom day dagan parce que moom gën ci bi yàlla sama hey wasalaamaaleykum subhanallah ñoo yëgal ñu ñëpp subhanallah jazakumullah xayran